asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak juróom benn ci muharram muy weeru tamxarit di weer bi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñett ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci dibéer ji rafetul. ñaanuk bés bi tudd naa sak sell yow sunu boroom ak sak cant yàlla na nga ma jéggal subhaanaka allahuma rabbana wa bihamdika allahuma axfir lii subhaanaka allahuma rabbana wa bihamdika allahuma axfir lii. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bég leen seen boroom ubbi na ab buntu ci wunti asamaan yi di leen puukare woo ci malaaka yi di wax naan xool leen sama jaam yi jooxe nañu jullik farata ba toog di xaar geneen. xadiis bi ibnu maaja génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam absiru hada rabbukum qad fataxa baaban min abwaabi sama yubaahi bikum almalaaikata yaquul unsuru ila ibaadi qad qadaw faridatan wa hum yantasiruuna uxra axrajahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h38 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn gee 20h42 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di soo 19h27 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.